wala Ama ko dalal voilà maa dalal tey sama waa ji sama doomu ndey waaw maa ngi dalal tey waaw ñu ngi lay ziar di la balu ak si koor waaw ñooñu doolu ziar bu baax a baax a baax di kontaan bu wér a wér wax dëgg yàlla tey lii moom lu doon xam nga boobu ba léegi yaa ngi gis boo ñaa interview maa ngi gis interview te lii yëpp lii amul woon xëy na sénégalais yi mun nañ ne lii lañ gënoon bëgg gis xam nga kon nañ si sant yàlla bu baax a baax franchement wallahi azim xam fan yi néew ma fi woon nekkul dama ko woo dafa nekk loo xam ne moom lu ko war la mu def ko man ba mu gisee sax dama tiit wallahi azim barke Serigne Touba comprendre mu doon loo xam ne lu dëgg la kii tey ba muy pare bu waa Balla Gaye man maa ngi ñooñu pare combat sox ba ñu jëlee combat sox bi ñoo ànd entraînement ànd def lépp wax dëgg yàlla mu am kàddu yoo xam ni di ma ko dénk tout le temps ku la bëgg du la ko def ku bëgg na nekk fay du la ko def bëgg man bañ na ko ba laaj ko du ma ko wooti mba dama naa ko yaay suñu kilifa ñun ñëpp wax dëgg yàlla muy man soq ak yooyu wax dëgg yàlla xëy na gënoon nañoo xamante woon nañ bu yàgg waaye tey dafa nekk dernier mois yi laa gën a xam kan mooy moom comprendre wax dëgg yàlla ñu ànd si combat soq def si lu bëree bëri dund si lu bëree bëri wax si lu bëree bëri jëf si lu bëree bëri moo xam ne moom tamit xol kese la comprendre xam ne nit moo lëndëm xam na xol kese la du ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm xam na mu boolemaa nit koo xam ni barke Serigne Touba dafa jël teranga yu bëri def ma no mooy noonu utuma dara non waxuma la si bisu tay bi ëpp dara loo xam ne maa ngi moom ak yàlla la utuma tay def ma dara tey ama dama bëgg na amal ko lii ama defal ko lii kon moom bu ma yéene woon du ma ko def comprendre xëy na nag coow lay bëri rek si àdduna comprendre coow rek mooy bëri waaye moom xam na man xam naa comprendre man tey su ma demoon ba yoruma dara wallaahi ximu agim billahi barke Serigne Sall mun damay dem poñe jugo damay wul tëb kër yëpp dem poñe ñu ne ko jox ma sa daf may jox balaa force wallaahi agim barke Serigne Touba te tamit xool rek mooy nit yàlla na ko suñu borom defal jàmm lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko suñu borom defal loolu lañ ñaanoon ba ñuy nekk lépp loolu lañ ñaanoon ñuy dem man ak moom ba nii ba yàlla def ba nii kon dañuy sant yàlla ba ñuy dem naan ama moo war a bëri roi des arènes boo ñaam war a bëri loolu sax dañuy sant yàlla loolu suñu fer dañuy sant yàlla bu baax xam ne tamit yaa foosuñu ñàkkuñu fayda Pikine drapeau bu ñu dénk ñoo ngi koy doxal bu baax a baax sant yàlla rek lépp lu ñëw nii rek sant yàlla la wax dëgg yàlla parce que tey bu ngeen toog yéen ñaar ay xale woon ngeen di daan bërintu fii ba xëy tey nekk ci les VIP di bëri ak roi des arènes comme ni ñu ko waxee Kandji wax na ko léegi nee na seen cible moo doon roi des arènes te ñaar ñëpp tey cible bi kenn la mooy Modou Lo loolu bi ci wax ji bëree kii njëkk bëre kéru njëkk bëre coow li ping pong bi yow Ama loolu noo ko dundee woon yow waaw mais lu ma ko dundee mooy tey boo dama doon ñaan yàlla combat bi taxaw moo boo ñaa daan mulo ma def yaram ne wala caleçon xam nga daw ba gàlleem wala ma jëli ci drapeau bi indi ko kon noonu wallahi azim barke Serigne Saliou Mbacké amul dara loo xam ne dañ ciy perte ñun duñu ci perte parce que ay frère lañ boo ñaa bu ma ko nay xañ 100 millions bi dugg si gàlleem bu ma ko xañ yàlla tere loolu dara jaru ko àdduna jaru ko si sa jaru ko ndam jaru ko dara jaru ko man tamit xam naa ni moom bu 100 000 doon dugg sañu quoi xañ bu si dolliwul 100 millions yi bu doon ñëw dugg sama kër gars yi di ko téye moom boobu nag mu dolli si beneen 100 millions ne ko ama jël man loolu xam naa ko wallahi azim xam naa ko du yàgg dara dañoo am na yoo xam ne man am na mbëru Pikine yoo bëri yoo xam ne defalu ma ko dara defal naa leen dara keroog ba mu demee yor xaalisam wala dara dafa ñëw gaar fii oto ba mu ñëw dama mbër toog na 5 ans bëri woo mooy loolu yëkkati poosam non dañuy wax yëkkati poosam dama am gérer comprendre tamit dañuy seede àdduna comprendre mu doon loo xam ne mooy loolu tey bu kii woon mooy loolu tamit damay sant yàlla bu baax a baax damay jékki-jékki mbala ko na ko mbër tey mooy loolu ba avant duggee laaj ko dama ko woo na ko gaayen xaajal gaayen jox ma 50 ma jël 50 laaj ko tamit mu doon loolu dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm moom sama xarit la sama mbokk la sama àndandoo la sama nawle la xam na dañuy di jaru ko woon sax ñuy leeral waaye dafa doon loo xam ne dañ koy leeral pour sénégalais yi xam pour àdduna xam pour waa Pikine xam ne tey benn coow du mos a jóge sama diggante kii man jomm naa loolu mu jóg sama diggante wax dëgg yàlla rus naa laaj naa Père de Gaulle bi kii bëri Balla Gaye ba pare mu ne ma Ama ak Boy Niang boo xoolee seen carrière kii day daan kii jox kii daan kii jox kii maanaam nu ngeen di defante ci adversaire yi quoi non si fa lañ toll loolu mënut a ñàkk loolu par la force la loolu mënut a ñàkk fa la toll bu demee ba des nag bu doonee benn wallaahi dañ koy waxtaanee ku nekk jël ko dem waaw moom la mooy question bi day def profil moo loo ma def profil moo loo ñu waxtaanee ko waaye waa Parcelles yéen waa Parcelles lii baax na man de waa Parcelles laa yërëm waaye waa Parcelles tam ay jàmbaar ay xeexkat lañ de ñaa ñu ngi lay ndokkale ci koor gi et puis di la ndokkale ci sa combat bi nga jóge parce que depuis lors yaakaar naa jàkkoor la wuñ te itam am nañ war nañ la féliciter ndax bis bu mag la woon nga ñëw vraiment marqué sa empreinte wane ci sa bopp daan koo xam ne yaakaar naa ku ko daan rek mbër waada nga muy Balla Gaye numéro 2 félicitations. waaw merci ñoo ko bokk maa ngi sant yàlla bu baax a baax
puis di ziar ñëpp ci weeru koor di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di kontaan bu baax nag xam nga ama sànq ba muy wax suma yaram dafa daw quoi xam nga suma waay la yàlla moo ñu boole dëgg la nag xam nga àdduna dafa am foon dafa toll mooy gars yu bëri sax dañu comprendre mais moom duñ toog semaine te déggante wul daa mu envoyé ma vocal parfois mu envoyé ko ñu waxtaan am ay jaar-jaar comme ni mu ko waxee yàgg nañu Pikine xamante woon nañu mais desoon na mais boo xoolee ba soq bëree ba pare am na yu bëri yu dox suñu diggante ñu fréquenté yu bëri dund lu bëri mooy mu gën a xam kan mooy Boy Niang man tamit mu gën a xam kan mooy Ama Baldé mu nekk borom xol bu naat yéen a ñëpp jàmm dama koy wax chaque jour mu nekkee ma ne ko yàlla du la fayee sa xor doo jaaxle ci dara ma ne ko àdduna nag moo nekkee xale affaire du xëy sotti ñun am na moment yu yoo xamoon difficile ci Boy Niang surmonté nañ ko moom tamit foofu rek lay jaar àdduna suñu borom bu la bëggee dëgg parfois da lay teg ay torof sant yàlla bu baax a baax maa ngi koy ñaanal jàmm lépp lu mu ma ñaanal rek yàlla na ci jiitu parce que àdduna ñu ñoo bokk lépp man ak moom ñoo bokk feebar dañoo judd fekk kër gi zéro new fi suñu papa yi sonn ci làmb suñu mag yi sonn ci làmb bëre ñu damm seen bëñ ci làmb ñu dóor ñu tepeeku ci làmb ñu daj ci lu nekk ñu màgg ci kër gi gis nu mu fa demee ñu dem jaayante pour indi ci kër gi loolu nit bu la ko bëgg a xañ rek bakkanam mooy dem parce que yow da ngay jaayante pour sa waa kër maa moom ñoo bokk feebar boobu moo tax su ma ko yéenewul rek man du ma ko am jàmm su ma ko yéenewul man du ma ko am te sama waay la sama frère la Pikine bari na yaatu na waaye moom dund nañ te mun nuy dund nii bu ñu lim du pare man su may lim du jeexal li ñu dund ci jàmm ak salaam rek mu rafet moom du ma xool mu ko sëgg man de du ma ko xool mu ko sëgg su ma gaañ la jantar mel na borom xol bu rafet la te loolu rek laa xam ci moom dama ne ci weeru koor du ma ko waxal lu mu amul mais borom baax la daal maa koy ñaanal jàmm comme ni ñu ko waxee man ba ma génnee dama mës a wax ni man ak moom kii day bëri jox sama morom bëri loolu moo fi mës a ne te loolu suñu supporter il faut ñu xam ne loolu du deñ wala bu dañee ma ñoom dañoo bëgg ñu dem ci ginnaaw ci làmb te Pikine bëgguñu mu dem ci ginnaaw Pikine dafa am ay relève yoo xamante ni dañoo ñafe seen laa ba yegg si ñooñu il faut ñu ñaanal leen kii di bëri di jox moroom kii di bëri loolu rek moo fi ne te loolu dañ ñaan mu dañ parce que mu dañ mooy ñu dellu ginnaaw te ñaanuñu yàlla mu dellu ginnaaw lépp lu ñu bokk rek damay ñaan yàlla suñu borom may ko ci lu bari parce que moom borom xol bu rafet la daal jantal mel na lii Pikine moom ma woo Pikine Dakar moom it ku baax la maa ngi koy nuyu bu baax ak sama yaay Kumba Balde waaw man kër gi sama kër sama papa Bas mi ngi koy wax léegi man ak moom ba ñu njëkk a dem Italie fii dañu ñëw ànd ak Pape Thiam ma ñëw fi ak sama yaay ak sama papa ak yaayu Ama ñu toog fi waxtaan ak suñu maam Falla yàlla na ko yàlla xalaat jëna ñu toog fi waxtaan mu ne yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay waaw Pape Thiam fajal mu ne ànd leen ngeen dem ak jàmm ñëw jàmm ñaanal ñu fii ci kër gi fii ñu dem jàmm ñëw jàmm ba ñu demee suñu yoon neexoon na moom xam na loolu am nañu xaaj am nañu ay yére am na loolu léegi lu garaaw mooy ba ñu wàccee ma wax la anecdote ba ñu wàccee dañoo am ñaari valise yoo xam ne ku ne dañ ci def seen yére léegi mais ku ne xamee woo valise dañu wàcce ku ne jël benn dem moom mi ngi nii parce que suñu ay yére mi ngi ci woon jox nañu ay ordinateur jox nañu lu ne mi ngi nii seere la waaw loolu lu rafet rek moo ko mën te loolu musul dañ fu ñu gisante lu ma xam ci moom kaf ree mbalak jaraay rek waa gars yi ànd ak moom parce que nit mën na toll ay jafe-jafe gars yi bàyyi mu sedd mais dañ ko jàpp mosoo leen bàyyi su ñu waxee ngeen ne borom ndel bi loolu mooy àdduna nit xoolal mu metti ak mu neex da ngay ànd ak moom waaw yaa ngi nit mu neex ak mu metti da ngay ànd ak moom parce que bu mettee da nga war a xaal ba muy neex gaan jox na la ay victoire yu neex nga bëggee donc bu mu metti bu ko ba nga bàyyi loo ko àdduna noonu la waaw di leen bëggee bu baax di kontaan ñëpp waaw di nuyu ñëpp di ñaan suñu borom fii jàmm yàgg fi sax fi suñu borom roi des arènes bi suñu borom jox ko te mu gën ci moom mu neex ci moom mu jël ko ak ma jël ko yëpp Pikine na ko jël waaw mooy loolu. lan moo tax ma gën a fonk lan moo tax ma boo gee ma ne lan moo tax ma gën ko fonk dañoo toog benn bi dañoo toog mu woo ma téléphone moom moo ma woo téléphone dama Ama ñu ànd bañ a entraînement suñu pertement la wax dëgg yàlla moom moo jël tey téléphone woo ma dama Ama ñun dañoo war a ànd entraînement mooy sa ndam mooy suma ndam boo ko deful du sa ndam boo ko defee sa ndam la wax dëgg yàlla xoolal yeewu 6 heures matin man kenn daakumaa yeewu fajar kenn daakuma ko xam ne waaye moom bu téléphone saa bu ma kii moom mooy woo téléphone soññ ma yu bëree bëri damay dem ba xam ne wóor na entraînement damay dem ba xam ne kii xam ne daf day gis parce que man nig rek laa xam wallaahi nig rek laa xam nig rek laa xam mun naa nekk di télé dina naan am bi nig rek laa xam wóor na yàlla moo dafa tombeek balaa maag Balla di taxaw carrément sax Balla ba muy bëree giri moom dafa tombeek moom mi ngi bëree Modou maanaam combat bi taxawoon na merci léegi nag ñu nekk ci préparation mooy ba combat soq bi jeexee rek ma woo ko ma ne ko booy mu ne ma ne ko am na loo xam ne yéen a koy sàgganee yaag soq yow ak ñeneen suñu grand ama seen ñëpp mooy bu ñu àndu entraîné pertement la
ma ne ko wala bu demee ba kii nañ bëre suñu biir bu fekkee mënuñu bëre nañ entraîné loolu laa ko ma ne ko dañu war a entraîné la moo tax duñu entraîné ñu dawante dañu war a entraîné loolu dara moo tax mu xam loolu na ma fiir dox ma heure ñu dem may bi benn groupe def ci dugal ko ci mook soog fajar man lay jóg leen ñu jóg ñu ànd dem liggéey mu neex xam nga ñu commencé ko tamit mu neex ku ne gis sa bopp te loolu mooy njariñ moo amul sparring partenaire bu ma raw ci làmb man tamit amuma sparring partenaire bu ko raw war nañ mën a doolante lu bari war nañ mën a contact bëggante ku ne dool sa morom loolu wàññiwul dara de bëri wuñu wala ñu tourné lépp ñu bëre rek loolu moo fa waaw mais comme loolu amul nag dañoo war a bokk ndey bokk baay te muy dëgg loolu la wax war a ñu tourné bëre ma ne ko danay dóore suñu naree bëre bàyyi ma ñëw léegi xam nga ñu rafetlu ko bu baax nag waxtaan bi yàgg na waaye waxtaanu jàmm rek la kontaan nañ bu baax a baax ñu ngi naan ci weeru koor gi lépp luy yiw ak jàmm suñu borom defal ñu ko ñu bokk ko man moom ak mbëru Pikine yëpp parce que ñu ñëpp ñoo bokk Pikine suñu borom xam nga yéen ñi àndal tamit ngeen am compréhension xam ne ñu ñëpp benn lañ gaan ama duñ toog semaine taw woowu ma wala mu message ma gars dañ ko xamee noonu xam nga te Pikine tamit xam nga Pikine mu jëm kanam rek lañ war a xeex gaan Pikine bu delloo ginnaaw ñu ñëpp ñooy perte gaan ñu ñoo bokk Pikine gaan yéen ñi ñëpp taxaw nii daal samay deret ngeen yor déretu Pikine ngeen yor mooy yor ko kenn mënu bañ sa morom ñëpp ñoo far képp kuy supporter Boy Niang tamit ama lu mu taxaw dañ ko war a taxaw parce que ñoo bokk ndey baay bu ñuy rombee ci tali bi yëpp ku ne da ngay jaar sa tur morom baay waaw mooy loolu ñu ñëw far daal jàmm ci ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm maa ngi koy ñaanal suñu moom defal ko jàmm beneen suram suñu borom saafara ko lu mu gën a gaaw mu wér ak jàmm waaw sant yàlla mu gën a yokk wér suñu borom may ko mu bëree Gris Bordeaux daan ko jël bu ko am pour Gris échauffement rek xam bu paree ñu dem ci Modou waaw suñu paree tamit yàlla may ko ndam ci Modou mais Modou da ngeen ko bëgg a wante Boy Niang non Modou déggoo li ma la Modou comme li Ama wax léegi dañoo ñafe ba yegg si pour bëre ak moom mais bu fekkoon dañuy yaafus gaañ duñ bëre ak moom Modou gaañ ñoom Balla dañ ñafe gaañ ba ñuy bëre mbabat fii yàggul gaañ 2009 2010 baay dañ ñafe baay ba yegg si gaañ ba mën a bëre gaay donc loolu ñoo ko ñafe suñu bopp billaahi te loolu dañuy ñaan mu yokk bu bëre ak Modou moom Modou waaw fii la yàlla nag yàlla def nag ñu gën a pànk Pikine ñaan ñu gën a pànk Pikine la daje waaw ku ñu dóor àll yat bi moom dafa leer ku ñu dóor àll yat bi yow keroog bi nga jàkkaarloo moom nee na doy la guma de non mooy loolu day doyal day doyal xam nga moom booy daw li ñuy wax booy daw ba roplaan naaw la xam ba tim la waaw xam nga mooy loolu keneen ki karkaroo la nii doo jàll bàyyi du jàll kontaan ci yow gars bëgg nañ baax ñu ngi nii ñëpp gars bu jee